man sax dama sonn bul ko fi jàmbat ndax yaa ko tànn mu di sa métier kon jàppal mu dëgër dëgër te doo bàyyi bu yàgg ci teen pat fekk na ko musique bi dafa bari coono rax ci doole yi dafa bari fiina su ma demee bay xaddi man xalalaat ma xal sama xol bi ma dellu xalaat sama gaay ñi am samay xame ci borom xol yi tooy yi teggil na ma coono naatal sama xol bi doli ma doole waaw man ma tegoo yooyu coono su ma demee bay xaddi xalaat sama fansi ak nit ñi ma bëgg dëkk ci di ma dooleel sama warif mooy di leen bëggal di leen sagal bu leen mën a tollu bu leen julleete waaw bu leen ma fàtte fàtte ñaanal Musafla suma demee bay xaddi xalalaat ma sama xol bi dellu xalaat sama gaañi am samay xame ci borom xol yi tooy yi teggil na ma coono naatal sama xol bi lu way di def bul ci xaddi sa dagi ci lu way di def bul ci xaddi sa dagi ci suma demee bay xaddi xalaat sama fansi am ni ñi ma bëgge dëgg ci di ma dooleel sama wareef mooy di leen bégal di leen sagal bu leen mën a tollu sali mu bandal coow kaay ak sin mu bandal coow boogi coow mu amar coow yàlla coow ma des ko di waay Adama Sow ne bay sal lébu gi yow la ni sagoo fu ñu ne yeyi maam càkk jeen di kaw ak yeyi maam Abdoulaye Dior maam Issa Ngoone maam ba yoo jeen borom sa waay Adama Sow yaayu aram aasi yow so aasi isa bisala buna mbooj ñëwal buna kumbalam du njëndi jaam aram